dama gis benn étude bu benn ONG def 66 746 capote ay fowukaay ñi nga xam ne ñuy sëy bañ ëmb fekk leen ci moom la ñuy utiliser juróom benn fukki junni laa wax ak juróom-ñaar téeméer ak lu tegal maye nañ ko ci banlieue bi fii Guédiawaye Pikine Malika Kër Massar mais léegi ñi amul nag ñaata la ñi am ñi lañ lim ñi am loolu dafa garaaw te ñooñu ñoo yeggi ci sëy am na ñoo xam ne yeggul ci sëy ñoom duñu sëy dañoo ragal mais dinañ fo nag te kan ñoom defe nañ ne kan ñoom ñoo baax parce que duñ njaaloo mais danañ foo ki ñi àndal pour ñoom loolu jub mandu mais yéen ngi rey seen bopp leeru iman li gën a gaaw ci wàcce ko mooy jaxasoo bu góor ak jigéen nit mën na liggéey di jaamu yàlla di jaamu yàlla bañ ne am na wilaaya mu xëy dajeeg benn jigéen weccanteeg moom ñaari kàddu am lu mu yëg ci xolam rek ñu éclaté ci benn minute juróomi atu yàlla ngay sonn di jaamu yàlla taxaw ak benn jigéen 1 minute mu déchargé sa digganteeg sa borom coupé est-ce que loolu jaar na ko te noonu mu mel ci góor noonu lay mel ci jigéen mais seytaane moo ñu won ne affaire bi du dara war ka dara la nit mën na séq nit jàmm ak salaam rek mais xaritoo wu génn mën naa ñàkk ci ndaw ñi parce que ndaw yi ca mën a téye seen bopp dañoo bëriwul moo tax ña ca mën a téye seen bopp fan yii yegg ci fo diine santu leen ko te la mu leen di coupé ci ay leeru iman kenn mun laa wax nu mu toll dem ci yàlla musal moo tax maa ngi ñaaxaat sama bopp di ñaax ndaw ñi nañu moytu jaxasoowu góor ak jigéen ñun li ci kaw nii ñuy gis rek waaye li mu ñuy yàqal ci wàllu pas-pas kenn mun laa wax nu mu toll kooku dafay lëndëmal sa diggante ak sa borom imam Shafii bi ko sëriñam di ñaax pour ci xam-xam ne dafa bëgg xam-xam xelam mi xaw a nëx yooyu benn baat la ko wax ne ko bul mooy yàlla ne ko ku mooy yàlla yàlla dafay couper sa leer bul mooy yàlla te mooy yàlla nekkul ne mooy njaaloo kese non bàkkaar ba ngay seqal moom rek mooy yàlla la moo tax loolu bokk na ci li nga xam ne maandu te tey ci diggante góor ak jigéen lu jafe la ñi ci rëcc di ëmb ñu néew la ñi ëmbul kenn xamul ni ñu toll moo tax war nga jàng yow nga maandu ci sa loxo ba doo ko teg ci soxna bu la lewul maandu ci sa awra ba doo ko séqal kenn ko la lewul jigéen gi def noonu góor gi def noonu mais dem ba boo génnul sax ñu defe ne yow doo nit waaw dama benn xel jaay mu ne mu diw waliyu la yàlla xam ne ne waliyu la ma ne ko tax nga ne waliyu la mu ne ma nee na musta am gel mbàlle mu ne ma nee na musta am gel moom loolu rek la waa ji nekkee waliyu ci moom léegi li nga ciy déggee mooy moom dafa am problème mu jigéen loolu rek parce que moom nee na mënul gëm xale bu góor bu dund ba am soxna te nee na musta am gel mu ne ma kon diw waliyu la moom rek la wul julli yi rek la wul koor yi rek la wul ndax jàng naa alxuraan boobu rek mooy problème am te loolu bëri na ci ay morom nag ñu yaakaar loolu moo tax loolu man maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp mais di leen ko bàyyiloo xel dara jàll nit bu tollee ci soxna rek dina am soxna bu tollee ci borom kër dina ko am mais jigéen ñi daf ci am ñoo xam ne dañ leen di dimbali parce que ñoom dañu xaw a faible nag daf ci am xale yu jigéen ñoo xam ne waajur yi dee leen wax ak ñoom dañu faible dañu faible trop ah dajee góor ne bëgg naa la mu ne la wan ma sa mbëggeel te wan mbëggeel gi mooy da nga koy jox sa bopp góor goo xam ne yow boo nekkee moom danaan la par force nga jox ko sa bopp pour mu xam ne yow bëgg nga ko ah noonu la ñuy bëggee nit sacrifier sa bopp te bu ëllëgee mu wuti beneen soxna bàyyi la fa ñoom tamit nañ yeewu nag dafa am lu bëri lu nekk seen kanam lu ngeen war a def te gàcce néegu sëy ku ko xamul yàlla boo ko xam waaye jigéen bu borom këram yaakaar ñëw ba tëdd ak moom nee na fekk beneen góor jiitu na ko ca budul moom loolu gàcce bu rëy la te jigéen gi koy dund ci néegu sëyam rek moo ko xam kooku ñaanal yàlla rek nga daje góor gu jub ku maandu ku dul toroxal nit sinon dana la ko xoolee ba àddina tukki ñu ngi jégalu baax mel ni na waxtu julli yi